ak Rafah TV ñëppay dañ agréer. jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar leen jégalu di balu ak di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ñu am mbégte nag ni ñu ko baaxoo defee jamono ju nekk di dalal kenn ci kilifa yi moo xam kuy yëngatu ci wàllu diine kuy yëngatu ci wàllu politique kuy yëngatu ci lépp loo xamante si yitteel na réew mi di waxtaan ak moom ci gis-gisam ci tolluwaayu réew mi ndax niñ koy faral di waxee rek réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk te benn bopp kenn mënu koo xar ñaar tey ñu am mbégte dalal soxna su am tur waaye soxna su ràññeeku ci gox bii ñu nekk muy Touba Mbacké muy yëngutu ci wàllu politique bokk ci parti bokk gis-gis bu président Pape Diop mais aussi muy yëngutu ci wàllu diine muy soxna Mariama Touré soxna Mariama ñoo ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ Mor Talla Fall maa ngi lay nuyu di nuyu boqaatul mubaarak bii ñu nekk di ëttub Cheikhul Khadim Cheikh Mat Bamba di jiital ci sama nuyoo sëriñ Muntakal Bachir mi nga xam ne suñu mbég la ñun jullit ñëpp di mbégum lislaam di ñaan suñu borom mu yàggal fi taxawaayam ci kanamu lislaam di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi yeewoo ci Touba Mbacké gi nga xam ne amuñu lu dul moom di nuyu kilifa yi yëpp di nuyu ziyaar ñëpp. xam kiy wax soxna Mariama dana tax nga gën a mën a topp waxtaanam mais aussi dana tax bu waxee ba pare nga mën a juger xool waxtaan wi par rapport ak jëmm ji doon wax tey bu ñu lay laajan kan mooy soxna Mariama Touré. waaw sëñ Mor Talla soxna Mariama dina sawar lool. di wax kan mooy moom ndax yaakaar naa ne Touba gii ñu nekk nga xam ne teel naa fee ñëw lool suñu déggee kiy wax nga di ko laaj moom mooy kan dina sawar ci wax boppam soxna Mariama doomi alxuraan la doomi daara la doomi soxna la joo xam ne daanaka mi ngi màgge fii ci Touba Mbacké defe fi ay activité am wax dëgg yàlla yàgg nag di xeex ci lu bari ci yëngu-yëngu yu àdduna yi nga xam ne moom lañu suñu borom booleel kooku mooy soxna Mariama lenn la ci soxna Mariama ba ci kanam. jërëjëf soxna Mariama kon nitu diine di yëngatu ci wàllu politique di jigéen te ku ne xam na taxawaayu jigéen ci askan soxna Mariama ba dañoo ñëw ci wàllu politique fan yi ñu génn réewum Sénégal bari woon na coow lool ay soxna yoo xamee si dañ leen di mettital seen néegi sëy ay soxna yoo xamee si dañu leen di jël seen bakkan ci seen biir néegu sëy ay soxna yoo xam si dañ leen di agressé jamono bu ne booy déglu information sa yaram dafay daw ñu bëgg a xam yow en tant que jigéen di yëngatu ci wàllu diine mais aussi di yëngatu ci wàllu politique lan mooy réaction soxna Mariama Touré ci li nga xamante si moo fi xew ci fan yi weesu yépp ci soxna yi. waaw sëñ Mor Talla loolu du bett kenn ci fii réew mi toll ndax am réew bu ñu demee ba ñu ginnaaweel la nga xam ne moom la ñuy wuyoo muy seen diine di seen culture rek réew moomu day dellu ginnaaw loolu moo ci feeñ réew moo xam ne kenn xàmmeetul kenn ak kenn xàmmeetuñu diine ak jamono xàmmeetuñu sëriñ ak la ca des réew moomu dina yomb pour mu diig ñun nag suñu taxawaay en tant que jigéen naka jekk suñu xeex ñi ngi ko jëmale woon ci injustice bi nga xam ne dañ koy teg jigéen ñi ak noteel yi nga xam ne jigéen ñi ñi ngi koy dund waaye nag ñu dellu siwaat ci éducation de base yi yar yi nga xam ne dafa war a jiitu ci population bi nga xam ne nee nañ ay nitu diine lañ ay jullit lañ moom lañ gis ne moo des lool taxawaay yi nga xam ne ñoom lañ war a taxawu njaboot gi accompagner leen encadrer leen ba kenn ku ne nga xam yow yaay kan loolu moo des ci société bi moo waral yàqu-yàqu yi nga xam ne moom jéggi na dayoo fi toll nii jamono ji agsi fi sëñ Mor Talla. gis nañu lu bare bari soxna Mariama saa yoo xamante ci jigéen teg nañ ko natt wala coono ci néegu sëyam organisation yi revendiqué ak yelleefu jigéen ñi ñoom ñëpp jóg wax jigéen ñi jóg fii defar seeni musóor tagalu coow yu jóg lu nañu yokk ko góor ñi mais ñoo ngi gis ay góor ñoo xamante seeni soxna ñoo leen di rey pourquoi bu loolu amee du ngeen wax. waaw dafa toll foo xam ne réew mi dafa toll foo xam ne wax dafa jariñatul dara ndax mbooleem ñi nga xam ne ñoo am voix tey wax kenn ku ne sooy wax di nga ci leble di nga ci fay bor
kenn ku ne sa intérêt ngay jiital pour wax saa yu événement amee jigéen war a taxaw xeex ko wala góor war a taxaw xeex ko kenn ku ci ne say intérêt ngay jiital ci la ngay défendre kon doo ci mën a faj la nga xam ne. kon maanaam li ngeen di wax yéen waxu leen ngir wala nekk mais seen intérêt ngeen jiital moo tax ngeen di yàq góor ñi lu mel ni xamee. déedéet yàkkuñu góor ñi lu mel ne xeme dañoo xamatul fan kenn ku ne xamatoo foo jëm réew mi ci boppam moo lëj te réer ñu bëri réer bokk. ña war a wax tamit dem nañ ba gisatuñu lu ñu xam ñoom ñu toog ci seeni ruq féeteeg la ñu féetewoo ndax àdduna toujours ñi tànn àdduna dañuy tànn àdduna ni nga xam ne nag àdduna ak li ci biiram dañ koo dummóoyu ñoom daray àdduna ñoru leen bu ñu gisoon tey nit koo xam ne jàpp na ne mën naa jaxase asamaan ak suufit ñoom dañuy delluwaat toog rek di déglu ki nga xam ne moo moom kun waaye ña war a xeex bi war koo combattre war koo faj ñooñu ci xeex bi ci liy xew ci la ñuy dund ci la ñuy jariñu kon ñooñu du ñoom ñoo koy faj fi ne toujours da ngay gis tey ku war a fajub góom boobu bu wéree dootoo am malaat da ngay fas yéene góom bi di gasu di xóot ngay gën di am malaat loolu moo yàq jamono ji sëñ Mor Talla ba tax na xeex bi fi ñu toll nii fañ koy faje dëgg-dëgg dàtt ba ca suuf àgguñu fa jegewuñu ko sax. jërëjëf ñu am fàttali mbokk yi ba tey ñoo ngi ànd ak soxna Mariama Touré di responsable politique bokk ci parti gis-gis bokk gis-gis bu président Pape Diop mu nekk fii ci Touba soxna Mariama loolu mooy gis-gisu soxna Mariama en tant que jigéen mais léegi soxna Mariama en tant que ku yëngatu ci wàllu diine fan yi weesu coowul daara jóg na ci réew mi am na nattu bu dalan ci sëriñu daara bu ñuy wax sëriñ Cheikhouna Gueye wala sëriñ Khadim Gueye topp nga actualité bi yaakaar naa gis nga fi mu mujj loolu yow soxna Mariama en tant que ku yëngatu ci wàllu diine nan nga ko dundee. waaw am lu ma metti lool nag di mettit lu lool suñu mbokki sëriñu daara yépp ci dund gi nga xam ne moom la ñuy dund waaye du lu ñu bett yaakaar naa ne bi ñuy sos lislaam gis nañ dañ doon làqatu ci xuntu yi di woote lislaam bi ni nga xamee ne nag am nañ Seyfullahi muy Seydina Omar ibnul Xataab bi mu ñëwee moom moo yuuxu génnee lislaam ci biti ba léegi lislaam foofu la toll dañoo yàgg ci ñi du leen not yàgg ci ñi du leen xoqutal waaye yaakaar naa loolu du recc dara ci seenu ngëm ndax alxuraan dafa doon loo xam ne mooy kennu àddina mooy kennu lépp tey am na ñoo xamante ni bi nii fa ñu toog buñ ne woon yàlla buñ ne woon rabbi laa tazar alal ardi minal kaafirina dayyaaran yàlla day maasale lépp yaakaar naa ne te teewul ña nga toog ci seeni ruq ànd ak seen ngëm ànd ak seenu doylu ku gis keroog sëriñu daara yi dégg sëñ Ahmadou Rafaay la yaakaar naa mu baax mii keroog bi muy wax ku ko xool da nga koy yërëm xam ne ci xol lay waxe xam ne li muy wax lu ko ñor la ndax man damaa xamul tey xàmmeewuma kan mooy état ndax damaa defe ne président bi nga xam ne moom lañu élire di ko wooyee taalibeeb murit di ko wooyee taalibeeb jullit man damay laaj ndax kooku moo jiite état su fekkee kooku moo jiite état tañ ne réew mi réewum jullit la jullit ñi am nañ seen éducation boo xam ne ci la ñuy yar seeni ay doom damaa defe ne dañoo war a péncoo toog waxtaanaat yëf yi yaakaar naa état munu cee am sañ-sañ ak doole ju toll ne moom ñëw di xeex di daara wala di xeex alquran pour mu jóge fi amalu ko intérêt ndax kenn ku ne ak ni nga yare sa ay doom soo yoree sa doom ndax dégg nga mag ñi di wax bu amee juróom-ñaari at soo ko deful buur dajeeg yow su amee juróom-ñaari at soo ko defee buur dajeeg yow su amaatee juróom-ñaari at bu defee boppam buur dajeeg moom bi muy am juróom-ñaari at nag dañoo bëgg nga teg juróom-ñaari at yi ñaareel bi muy fukki at ak ñeent dañoo bëgg nga teg ko ci loo xamante ni bi nii ak ngëm-ngëm lay doon ba nga xam ne dinañ delluwaat ci violence bii am ci xale yu jigéen yi xale yu góor yi noteel bi rayel gi képp koo xam ne jëmbat nga sa doom ci daara dugal ko ci ñu tarbiye ko tàggat ko toj ab xolam kooku leneen mooy nekk ci moom mais du kooku mooy génn ëllëg di rey wala muy agressé wala muy sàcc di nga gis lu mat 4 millions personnes yoo xam ne ci daara lañ génne wallaahi azim mën nañoo toog ci seeni kër ay at du ñu yor junni bu mat te seen ngor la ñuy àndal saa yoo leen gisee naw leen defe ne ñi ngeeg lu dul jeex kon li ma bëgg mooy tey li nga xam ne man ci personnel fas naa ko sama xol muy loo xam ne metti na ma diiran bi ma déggee ne dañoo fekk Serigne Khadim Gueye ci daaraam jéng ay xale ñu di ko yemaleeg ay manot di ko delloowaat ci buumu njaam loolu bu ñu leen nee dañuy xeex daara kenn du ko weddi damay laaj nag ndax ñun état président bii nga xam ne moo fi nekk. mais loolu jikko fi ci président bi fi nekk jamonoy président Abdoulaye Wade amoon na même sa leader bii jamono yu mu nekkee maire Dakar yor ay responsable mag jamono yu mu nekkee président Sénat lii amoon na kon
est-ce que ñu xëpp ko président rek yombul. mais nag man c'est la première fois may dégg donga sëriñ bu ñu fekk ci daaraam muy jàng ñu ne ko dañu la yóbbu jiital yóbbu tëj la lan moo tax ñu tëj la ñu ne dañoo jéng ay donga maanaam ñoom ci seen jëmmi bopp seen fi ñu yóbbu seen dimension fi ñu ko yóbbu ci àdduna foofu la niti alxuraan yeeg nitu diine yi gisewuñu foofu fi ñu gise ñun mooy dañoo war a yar suñu ay doom man mii am naa sama ñaari doom kenn ki mokkal kenn ki nanguwuta jàng jéng nañ ko ba mu xam fa mu war a tege bi ñu ko bàyyee Dakar gee daanaka sëñ Alaaji Baara maa ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram ak i martabaam moo ma ñaanal ba xale bi ñibbisiwaat ci samay loxo am na 20 jours Dakar ci Colobane googu nga xam ne dama doon ñàkk sama doom dama doon perte sama jikkoy doom ci lu ma xamul kon kay balaa loolu munu may topp di daw ci àll bi di wëri sama doom il faut ma am loo xam ne suñu toogee waxtaan man yaakaar naa su fekkee jéngi weñ yi mooy seen problème mën nañu ñoo indilaat bu dee dañ ne dañuy changer daara yi wala dañoo bëgg mu dëppook jamono ñu indil ñu loo xam ne dinañ ci mën a tënk xale bi mu toog benn place nga xam ne liñ ko maanaam ñu fexe ba xemmem loo xale bi daara ji daal. xale bi bu juddoo ay waajuram xemmem loo ko daara ji bu xale yi xemmematul daara ji lii ñu tuddee état ak seen modernisation yii ñu ne dañ koy delloosi moo traumatisme xale yi ba nga xam ne seen xel ak seen fit léegi nangootu la dem ci daara yi ñoom ñoo wëlbatiku def loolu ci bopp xale yi. est-ce que mais parents yi itam ci lañu ndax da ngay gis waajur woo xam day am ñaari doomam jenn ji buy jàng ci école français yi da koy jëndal saak bu rafet xottil ko ay yére bu xëyee mu teel koo yee defaral ko ndékki kay jàng ci daara ja du sol ay dàll wala sa xale nekk ci kër gi di taxawaalu nga ne ko boo deful naa nga ma yóbbu la sa daara ja. waaw loolu ba tey ci responsabilité parents yi la ndax léegi yow yaa am sa ñaari doom bëggal nga kii lu baax bëggal nga kii beneen yoon kaa saa yoo tànnalee xale bi tumranke tànnal ko bërigob kaani ne ko jiital ci sa ndaw su màggee dina xam fan la yoonu lem nekk mu doxal ci boppam saa yoo tàmmalee xale bi yoon woo xamante ni bi nii moo koy xamal ndax li ñu lay wax mooy nasaraan bi li ñuy njëkk a def ci yow mooy xam ni ngay naxe nit ki boo xamee ni ngay naxe nit ki boo ko naxee nu mu koy bañ a xamee ak yu demee noonu nga xam ne yooyu moo fees ci bopp xale yi ba nga xam ne àdduna fi ñu toll nii xale yi jàpp nañ ne kenn ku ne rek benn kaasu ndox la boo xam ne dañ la koo tegal da nga koo war a jël ne ko seet ci naan ba nga xam ne moo waral ñuy xool nit ak i noppam jote woog moom dara nga mën koo fetal mu faatu wala nga mën koo yëkkati paaka nit di ko jam mais yépp doom joo xam ne juddu nga ñu nàmpatal la ci alxuraan def ko ci sa dënn bii tarbiya la tàmmal la xiif tàmmal la ngor tàmmal la lekk njaxas doo xàmmee mis wi ak ceeb bu ñu sotti ci sën nga ñëw lekk ca ba suur dem sa yoon doo ko xàmmee doo am genn xemmem teefuk àdduna te yaakaar naa sëñ Mortala fi ne àdduna ko xool ak ni muy doxee soo dee doomi daara dootoo fi soxla dara sëñ Xaadim Gueye mais kaso bee ñu ko téewoon wallaahi al azim xàmmeewu ko ak biir bàmmeelam ak daaraam jee mu toog di jàngale yàlla na ko yàlla fay. jërëjëf mbokk yi ba tey ñu fàttali ni ñoo ngi ànd ak soxna Mariama Touré di responsable politique bokk ci bokk gis-gis bu président Pape Diop nekk fii ci Touba Mbacké soxna si léegi nag ñu ñëw ci géewu politique bi en tant que jigéen ju yëngatu ci wàllu diine ak nii nga waxee ci daara mu leer ñu ni du meen nga ñu yàgg cuub la loo xam la lan moo la dugal ci politique. waaw politique xam nga dama jàng taarix te yaakaar naa ne su ma toppee xulafaa u Rashidin xool bi Seydina Muhammad jugee ñu tànn Aboubacar mu wuutu ko xool ni ñu doon doxale diine ji man loolu rek laa delloo si waat teg sëñ Mortala politique bi duma ci xas nit duma ci wax lu ñaaw te it duma ko ci def soppiwul dara ci bi ma ciy dugg ak tey amul dara loo xam ne politique bi soppi na ko léeg-léeg nag nga yàq président Macky Sall lu mel ni mu xëy ñoo ngi lay topp ñoo ngi lay topp wax dëgg nag ak yàq lu mel ni mu xëy bokkut wax li nga xam ne man dañ ma koo digal ma am ci droit wax ndax saa yu ma yëkkatee sama kàddu di wax dinaa natt li may wax nu mu toll ba xam luñ ma permettre pour ma wax ko la wala luñ ma permettrewul la ma bàyyi ko fa réew mi dama cee bokk am fi ak njaboot am fi ay bokk yaatu fi lool nag di mbokkum Sénégal kon su ma gisee président bi ñëw di doxal loo xam ne neexuma wax dëgg yàlla am naa droit yëkkati sama opinion wax li ma xalaat wax ne bu defoon nii mooy gën nii mu def gënul toujours l'islam daf lay may sa nga am sa ay opinion di xeex say défendre say droit l'islam bañul loolu
mais sa parti bi moom lan moo xew fan yi ñoo ngi dégg ay Ousmane Sonko fan yi sax Ousmane Sonko déggatuñ ko lu bari déggatuñ Idriss Seck lu bari mais sa parti bi moom mën naa ne plus de 1 an ma ngi nii bañ jógee ci élection yi ba léegi kenn déggatul bokk gis-gis dégguñu seen réunion dégguñu seen communiqué est-ce que yéen a ngi existé Touba ba léegi. waaw xam nga nag yaa ngi ma doon laaj lan moo tax en tant que doomi alxuraan en tant que nitu diine di dugg ci politique. dugguma ci politique rek pour topp koo xam ne toujours àddunaam bépp daf ko investir ci politique ak wax ak dem ak dikk. ndax kuy noo boddoo làmmiñ boo noppee rafle te leader bii nga xam ne suñu borom tànn na ma ba xam man qualité yi nekk ci man ñi ma mën a jaxasool moom ci la bokk moom président Pape Diop. muy nit ku diiñ nag koo xam ne ay waxam bëriwul. man li ma àndeek moom dama ànd ak moom am lu may xeex rek mu yor benn buumu politique bu ñuy wooye benn buumu politique mën naa cee jàpp di défendre sama ay idée di xeex li ma war a xeex ba keroog suñu borom di ñu soppil réew mi comme ni ñu ko bëggee mais nag waxtu politique la waxtu liggéey la mais yaakaar naa nit ku responsable comme président Pape Diop mënut a jël temps bépp di ko perte ci ay ci mbirum politique man fi ne mën naa toog 1 an du ma dégg président Pape Diop yitteelu ma teewul maa ngi ci biir parti bi di liggéey li ma ware xemmee mu ma beneen parti bu dul parti bokk gis-gis bi ma bokk waaw kon boo déggee tekkam échéance amul dara amul ñu bari nag dañoo wax ni réeruwul ak président Macky Sall ñu bari nee nañoo teem gisee nañu ak moom gisee nañu ñoom ñaar kanta la ñu waxtaane ak la ñu tënk nag xamuñu ko mais ñu bari daal ñoo ngi koy tuumal. waaw xam nga Sénégal moom ci njortu rek la ñuy sukkandiku nit ñoo xam ne moom léegi réew moo xam ne léegi décidé tuñu di wax lu leen leer réew moo xam ne tuumaal sab nawle moo la gënal añ ak reer gënal la sa ay doom sañ ngaa jaay sa bakkanu doom ngir tuumaal sab nawle réew moom du ma sukkandiku ci seeni wax yaakaar naa bu dul kilifay diine yi moom kilifay politique yi ak seeni tuumaal laate kenn dootu ci wax lu ma yàqal lu ma yàqal ci sa morom président Pape Diop am na droit gisanteeg président Macky Sall yoon terewu ko bi mu waree xeex dem élection tànn na suwaam muy président Idrissa Seck mu ànd ak moom bi dogal bi ñëwee ñu ne lii la d'accord na ci dogal bi teewul su waree wax ak président Macky Sall dina wax ak moom am na ci droit président Macky Sall njiitu réew la man mii su ma woowoon am naa droit dem wuy ju ko yow mii su la woowoon am nga droit ngeen toog waxtaan xalaat ci luy doxal réew mi su élection ñëwaatee mu xool candidat ba ko doy wala moom ci boppam mu taxaw samp boppam su yàlla dogalee ñu war koo jox réew mi ñu war koo jox réew mi. tey bu président Pape Diop jógoon ni de jàppale ji président Macky Sall est-ce que yow pare nga ngir topp ci ginnaaw. ak may kontaan ndax damay leer ne sama voix ak sama xeex mi ngi doog a door tànn ma woon politique pour dem ànd ak li pouvoir ndax politique yaakaaruma ci dund yaakaaruma ci añ yaakaaruma ci reer damaa am ay choix yu may défendre am jikko yoo xam ne daf maa naqari ci biir réew mi am loo xam ne damaa bëgg mu fajo su président Pape Diop man carte blanche laa ko jox xool naa ko mu doy ma doxalinam doy ma dalam doy ma jikkoom ju rafet doy ma ànd ak moom ci politique kon tey su xëyoon ne ma soxna Mariama kat man toog nañ ba war a yaakaar ne war nañoo wuy ji président Macky Sall dama naan ko président demal te su foo nekk tamit ngay xeexal Sénégal man moom képp ku ma mën a àndal moom lay doon sax xam naa ne tànnuma beneen leaderu politique man ndax politique nee naa la defuma ko añ pour bu tayee ma añee fii bu ëllëgee ma añee fii yàlla dogal na Touba li muy yaatu ak liñ may xam musuma taxaw ci benn buntu këru politicien xaw ma tamit benn leaderu politique fii ci Touba ku dul président Pape Diop ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly sama loxo ca kaw mosuma fëgg benn buntu politicien xaw ma tamit benn politicien buy politique fii ci département Mbacké ku dul président Pape Diop ak Cheikh Abdou Mbacké mi ma booleel ñaar ñi laa xam xaw ma keneen ak samay activité nag li muy tourné ci Touba yépp maa ngi toog di xaar bis bu sama président amee ndam wala mu am ndam lu ma mën a takkal bu boobaa Touba dinañ xam ne ci bokkut safin kon safin bi mooy dàq bu njëkk bu ci azim bu boobaa ñu xam ne gaynde Touba am na guy liggéeyal yàlla te xam politique nan la ko jigéen di defee ba mu mat sëkk te neex yàlla waaw jërëjëf ba tey soxna si ñu gis ni bien avant que ngay nekk yi ñuy wax yëpp yaay nga te bu ñu waxee yaay wax kër bu ñu waxee kër lim si yu bari mais aussi faaw ñu tudd ci courant fan yi coow li bari na yokk nañu courant bi lii lañu ci yokk
courant kër gi la courant usine yi la mën nañu dañ ko généraliser sax coow li bari na ci loolu. yow loolu noo ko gisee. xanaa sëñ Mortala am lu ma naqari nag am lu ma metti lool barki dem damay añ ba yàgg sama xel dem ci borom kër yu bëri yoo xam ne ñi ngi def loo ñi ngi dund lu metti loo xam ne te sañu ñoo yuuxu du ñu yuuxu mukk toujours dañuy téye seen ngor waaye xam nga ne loolu metti na waaye ba tey rek ñu delluwaat ci éducation de base tant que sénégalais yi bàyyiwuñu di jiital seen intérêt ci li ñuy def Sénégal gii duñ ko teg ci ay loxo yu ñu amal njariñ li fi yàlla wàccee ci am koom wàccee ko fi ci ab dund donte jëggaani wuñu fenn di indi ci biir réew mi li réew mi am pour mu dund doy na 15 millions d'habitants yi nekk ci biir réew mi mais su fekkee ne suñ lay fal dangay ki may fal man day ñëw jox ma ay millions convaincre ma sama dund baax man personnel ma tibb samay compte ba tëj ko ñëw ne nag ñi ci sama ginnaaw amuñu dara topp leen ci sama ginnaaw ñu ànd fal kii ñu fal kooku suñu ko falee intérêt réew mi du ko ñor ñamu àndal ñëpp di profitoo di sàcc di tibb jël alale askan wi lu mat 100 personnes séddoo ko ñi ci des di deel loolu moo am ci Sénégal te tant que changé wuñu système bi ñuy fale président de la République xool ay valeur am xool ay qualité am yii ñuy dund yëpp du fi jeex ndax suñu demee ba réew moo xam ne dañ ne président ba ko jiite ab jullit la ñu wëlbati kuy jàpp sëriñu daara boo xam ne mu jéng xale bi mu toog benn place punir ko toog jàng alxuraan wàcc dem ñibbi ñu ne président ba jiite réew ma ñuy tëjee sëriñu daara bi ab jullit la man loolu moo leeragul ci sama bopp te ma bëgg ñu leeral ma ba xam Sénégal dafa am njiit yu nekk ci kanam am njiiti yahut wala njiitu ñu gëmul yàlla ñu nekk ci seen ginnaaw di leen coordonné man loolu laa bëgg ñu leeral ma ko man personnellement waaye nag tant que tànnuñu ku set wecc koo xam ne dina xam lan mooy jullit lan mooy yàlla xam ne dërëm bu ci ne tey milliards yi ñu leen di voteel tey ñu téye ko ci seeni loxo mu leer la ne benn milliard buñ la jox waxuma la 300 milliards waxuma la 500 milliards buñ la jox dinañ la laaj dërëm bu ci ne ci fan nga ko jële lañ la ko joxe woon ak fan nga ko jëme woon bu boobaa yaakaar naa ne dina teg yoon mbiram ci yoon xam ne lii alale askan wi la te benn dërëm bu ci ne bala ngaa tëdd sa ndeyjoor bii dinañ la laaj dërëm bii fi nga ko jële woon ak fi nga ko dugal nga taxaw wax ko ci sa kanamu borom tant que faluñu président bu ràññee loolu moo tax nag ñuy éviter nag bëgg dëkk ci di nax nit ñi ak di lekk alalu askan wi moo tax nasaxal daara lëjal leen di indi ay daara ay moderniser ay daara ay fóola ay bilal yuñ teg la yoo xam ne stratégie nax nit ñi lëjal seenum xel génne njàngum alxuraan ci sëriñ si ba nga xam ne bu ëllëgee ab président dina mën a taxaw ñu samp ko muy wuyoo daara di wuyoo alxuraan te du tee mu appliquer loi yi Sénégal tëral di ko doxal. bu ñu deltoo ginnaaw Sénégal 1964 la amoon indépendance tey ñoo ngi ci 2019 bay waaj a dugg 2020 su ma juumul yaakaar naa ñeenti président jaar nañu fi ci président Macky Sall kon da nga bëgg ni président yooyu yëpp niñ leen tànni baaxul. waaw tanaante na nag am na ci ndax dafa mel ni ay xol yu gën a setante da cee am man yaakaar naa ne 93 bi may ñëw Touba te tombeek jamonoy Abdou Diouf di indi dévaluation mu laal ma yëg ko ci laa commencé suivre actualité politique jamonoy Senghor moom xaw ma ci dara fàttaliku ma ci dara léegi bi loolu jàllee 93 la xaw ma 94 ci laa commencé di suivre nag di mere Abdou Diouf di ko ñaan yàlla mu wàccee ko fi di ñaan yàlla mu jële ko fi yàlla nangu sama ñaan président Ablaye Wade di ñëw wax dëgg yàlla 2000 bokk naa ci ñi doonaguma woon ku mën a dugg ci politique ak yooyu waaye doon naa dox di def samay proximité di waxtaan ak ñi nga xam ne réew mi ñor na leen te ay kilifa lañ may ñëw di leen tegal maanaam loi bi nga xam ne yàlla moo ñu ko sart bi ñu yàlla dénk pour ñu war koo dox ci suñum réew ñu nangu ko suñu borom indi président Ablaye Wade waaw président Ablaye Wade nekk fi moom itam wax dëgg bi mu fi nekkee man doon naa sentir réew mi politique ma woon xaw ma ci kenn ci ñuy politique waaye man gisoon naa ne boobu 12 ans yooyu wallaahi azim moo gën fuuf kii fi nekk am kon jàpp nga ni 12 ans yi erreur amu ci erreur
amu ci. gisuma ci erreur. Sénégalais yi nag toujours dañu yor biir bu yaatu. boo xam ne saa yoo xamante ni bi nii ñi ngi regg il faut ñu wane manifester woo ko. te tamit toujours ñi nga xam ne ñi ngi xiif ñoom tamit dañuy taxaw ci bunt bi ñi yor li ñu lekk saa yu ñu gëstoo rek ñu fëkk seen bool yóbbu loolu moo dal président Ablaye Wade te it nag ñu ne mag la woon waaye yaakaar naa suñ ko bàyyi woon xëy na bam jeexal te it war naa jeexal xëy na ñaari mandaam mat na waaye man am naa sama nijaay joo xam ne surtout maam Cheikh Mbaye la ca Louga toog naa dégg mu ne maanaam njàngum alxuraan mi ak njàngum araam mi ci biir seen programme yi li ci Ablaye Wade def kenn mësu ko cee def te li ma remarqué man 12 ans yi Ablaye Wade yi ma fàttaliku ak 7 ans yi xaw ma 8 ans yi président Macky Sall yii comme yàlla ak yàlla ñii fi nekk dañoo mel ne ñuy totane ñuy làmbatu ku jëloon Mariama Touré rek ña ko ñëwal gouverner Sénégal gisuma ci kenn koo xam ne moom mën naa joxoñ kii ne am na expérience ci li muy def ba génne résultat man gisuma ko. jërëjëf bon léegi soxna Mariama ginnaaw bu ñu fàttalee mbokk yi ñoo ngi ànd ak soxna Mariama Touré di responsable politique fii ci Touba bokk gis-gis bu président Pape Diop fi mu nekk nag mel na ni ndaw ñi nga xam ne ñoo leen tànnan yóbbu leen assemblée nationale ñoo ngi ci liggéey bu am solo ba léegi ñu jeexal mooy lan xayma gafak ak réew mi xayma li nga xam ne ni moo war a doxal réew mi ci année 2020 dafa mel ni assemblée nationale na fi ne coow lu bari na fa lool dem nañ fa sax ba gis fa ñuy box dem nañ ba gis fa ñuy xeex dem nañ ba gis fa ñuy saagante est-ce que assemblée nationale bi réellement xàmmee ko. déedéet xàmmeewu ma ko de ñuy fooye réew mi laa leen teg. ñu yëpp askan wi laa leen teg. man yaakaar naa bis bu ñu amee sens ba yàlla tànnal ñu président bu baax. bu war a yor réew mi. assemblée seen dinañ ko moderniser. dañ naan moderniser daara yi. waaye fi ñuy séddalee xaalisu Sénégal xaalisu askan wi. foofu moo amul yoon lu ci ne dañ naan weñ gaa nga bañe ca mbànjaxaan nga fi ñuy fooyee alali askan wi di fooyee askanu Sénégal fi ci njëkk mooy assemblée nationale. ndax damaa xam ne tey xëy na ñi ngi xeex ku mel ne Cheikh Abdou Mbacké ma nga fa yàlla nag def na du ma waxal nit mukk loo xam ne nekkul ci man ngir intérêt ndax la may ñu fàttali ni Cheikh Abdou moom mooy sa responsable. waaw loolu tamit dafa jar mu leer. ci ginnaawam nga topp. waaw moo dox sa diggante ak président Pape Diop. acca waxal waaw ba tey waaye nag Pape Diop daf ma boole ak moom. Cheikh Abdou dafa fekk may ànd ak Pape Diop. mais aussi dafa wax bu ñu maanaam mu leer rek ba nit ñi xam ko. xam nga danga ni doo wax doo man sama xarit la gaa mais danga ni doo waxal nit ki lu mu deful. donc tudd Cheikh Abdou. man la ñu fàttali ni moom ci ginnaawam nga topp yéen a bokk gis-gis campagne bi tam yéen a doon ànd fu mu toog nga toog man ngaa wax li nga bëgg a wax. waaw li ma bëgg a wax mooy maa ngi gis fan yëpp ñuy jël ay photo yoo xam ne nee nañ da doon seetaan Pod ak Marichou. seetaan Pod ak Marichou dafa aay ci miim réew. assemblée man bi ma commencé suivre mooy 13e législatif bii nga xam ne yàlla def na maag député yi ñoo àndoon campagne. ma nekkoon ci liste bi. ànd ak ñoom moom Cheikh Abdou Mbacké personnel la mu def assemblée amagul kenn ku ko ci def nag ci département bi sikkuma kenn nag ñëpp a ngi liggéey toujours mi ngi défendre loo xam ne ay mbokkam sax dañ koy mere ndax bëgg gi mu bëgg wane ne la ko lañ koy fay ci assemblée ak la muy def ci assemblée mooy lañ ko fa yónnee mi ngi ciy góorgóorlu bu baax mais 125 députés yoo xam ne benn objectif la ñu am man ak ma doon xaar tey ma gis ci député majorité bi kenn ku taxaw rek wax loo xam ne ñi ngi koy def te jaaduwul mu taxaw yëkkati loxoom te yàlla rek tax ne lii man ànduma ci loolu laa doon président Moustapha Cissé Lo waaw maa ngi bu dee loolu président Moustapha Cissé Lo waaw maa ngi ñëw bu ma dogaale kon tey su Cheikh Abdou Mbacké taxawee nga xam ne daaw kompaloo nañ ko sot ko lu ne ñu def ko waaye moom lu mu war a wax daf koy défendre ci xolam la koy gëm di ko def du ma wax du lu may ñëw di ko défendre ngir bëgg benn intérêt ci moom ndax man xam nga ne sama lépp ci yàlla laa ko teg mais damaa gis yéeneem ak volonté bi mu am pour bëgg a am réussite te mayuñu ko toujours ñi ngi xool niñ ko fakkastale ku jug pour liggéeyal Sénégal ku jug pour défendre intérêt toujours dama doon wax ne leen yéen demu leen pour campagne assemblée demu leen pour ñu voter leen assemblée la leen di fal ci seen koñ da ngeen a dem pour défendre seen gox ku ñu yebal dañoo yebal sëñ Mor Talla Fall mu dem assemblée dañ koo yebal pour mu représenter yittey Touba Touba ñàkk na ndox mu neex Touba amul tëli yu baax Touba seen hôpitaux yi Touba suñu xale yi sonn nañ sonn goo xamante ni bi nii suñu xëyee ba nga dem ci jumaa ja vérifier gis loo xam ne mat na
100 000 personnes yoo xam ne ñi ngi taxaw bëgg a dem jàngi Mbàkke ci ay xale du ñu am kaar yu ñu dugg mu metti bay bëgg a dee Cheikh Abdou dafa dem pour défendre loolu nañ ko may déglu ko mais damay gis bu ñu nekkee ci hémicycle bi bu Cheikh Abdou jëlee parole député Benno Bokk Yaakaar yi di yuuxoo di saboote nañ xam ne yow ki ñoom ñoo bokk li ñuy wut Cheikh Abdou su waxee loo xamante ni bi nii njariñul Touba la président ministre bi ñëw defar ko ñoom seen avantage la mais il faut que ñi ngi ci ginnaawam ñi ngi xool mbub mi mu sol ñi ngi xool téléphone am bu mu taal teg ko ci kanamam di seetaan loolu lan moo ci ne nañ xool ci lu rafet li muy def taxaw xam ne population bee ko yónnee ñu di ko sot di ko yuuxoo di ko dóor te wàññi xoolut ci loolu dara ndax lu mu am yóbbu ko assemblée dañ koo yebal pour mu défendre ñu dañ koo yebal pour li metti waa Touba toujours ci lay xëy ci lay gont li ñu war a wax député buy seetaan Pod ak Marichou Cheikh Abdou keroog bi ñu ko élire assemblée ak tey mustarate chaque jour day dem 7 heures ba assemblée jeex moo fay mujj moo fay njëkk ana député yi nga xam ne dañ leen a jël di leen fay ci suñu alal ñu lekk alali askan wi ba askan wi mënatuñoo am dara tëralal leen ko foofu ci assemblée buñ leen élire buñ demee tey bala ñoo demaat weer wa del si déwén duñu wax ci loolu léegi duñu déglu kenn ko war a wax dëgg danga maa tuddal léegi sànq ku ñuy wax député majorité bi muy Moustapha Cissé Lo Moustapha Cissé Lo man xaw ma buntu këram yaakaar naa damay taseeg moom ci milieu yi wala ma romb ko musuma koo nuyu musuma koo gis xaw ma fu ay këram nekk ci Touba man Mariama Touré waaye nag Moustapha Cissé Lo lu mu wax war na koo wax te président Macky Sall suy ràññee fii ci département Mbacké bii premier leader am war naa ràññee Moustapha Cissé Lo ndax man yaakaar naa Touba nag sëñ Moustapha sëñ Mortala dox naa fi lu bëri waxtaan naa fi ak ñu bëri 2012 su président Macky Sall faluwaatul woon Moustapha Cissé Lo ak lu mu am ci àdduna da koy ñàkk mboolem kër gu mu am ci Touba mboolem teraanga ju ko yàlla mës a jox da koo tayle fii ci commerçant yi ci marché Ocass mën naa ne la diw ak diw ak diw daj lu ne pour président Macky Sall falu musta am ak problème waa Touba lu rafet la mës di séq ak waa Touba am nag kàddoom ba ñëpp xam ko ni ko yàlla bindee Mariama Touré ñëpp nee nañ waxkatu dëgg la xaw ma dëgg la ci yàlla xaw ma du dëgg ci yàlla Moustapha Cissé Lo ku ko xam sëriñ sii muy àndal ragaluñu ko dañoo xam ne yàlla moo ko bind ko waxkatu dëgg am tamit nit ñoo xam ne bu ñu nekkee ak yow nga di leen jariñ ñoom dañ lay daal di jox sam ndodd rek nañ ku ñu jëndoon seen maam loo wax ñu ne waaw yàlla dogal na Moustapha Cissé Lo bokkul ci genre nit ñooñu moom comme li mu wax amoon na teraangaam àndoon na ak président Macky Sall liggéey ci loo xam ne nag ñun ñi nga xam ne mosuñoo bokk ak moom gis-gis mosuñoo bokk ak moom parti nangul nañ ko ne li mu liggéeyal président Macky Sall fii ci département bi ma am ci lu ma leer ndax 2000 su ma doon dugg ci biir nit ñi di leen laaj dañ may wax carrément ay commerçant yu mag fii mu tayle woon leen seen kër nit ki nag soo àndeek moom daj ci moom loo xam ne jàpp nga ne lii mu am liñ ci daj moom daju ko ci mu wëlbatiku nag jàpp na ne yow sa ruu gi ngay noyyee moom moo ko téye boo dee gor wala ngay bañkat di nga taxaw wane sa bopp foofu lañ doon xaar Moustapha Cissé Lo te tey foofu la Moustapha Cissé Lo toll ak population Touba léegi nga gisaat waa Touba jëlaat ko boot ko ndax waa Touba ñii ko fàddiku lu nañu wan ko lu nañu yekk ko bañuñu ko doomi Touba la dëkk ak njabootam Touba gii lañ dëkk lu mu baax la Touba la ko indi président Macky Sall mii moo tax ñu bañ Moustapha Cissé Lo moom la waa Touba mere te amuñu fuñ koy dóor ku la mere nag bu munta jot ci yow bu tasee sa doom duma ko lii moo dal Moustapha Cissé Lo waaye bu ñi nga koy fexeel di ko waajal fakkastal bu boobaa dinañ xam ne doomi Touba la te ci dëkk bii la dëkk nguuru Macky Sall gi Moustapha Cissé Lo da cee investir daj ci lu ci kenn dajut ginnaaw nag réew moo xam ne moom kenn du wax sa xalaat danga naan waaw baax na nit ñay dee Moustapha Cissé Lo lu bon doomi Touba la xolam dina yëg dund gu metti gi nit ñiy dund injustice bi ñuy teg ci kaw nit ñi dina ko yëg bu baax ku mu neex nga tuumaal ko jiiñ ko sàcc tëj ko ci kaso bi loolu Moustapha Cissé Lo dina ko yëg naka jekk da daan wax ci suuf rek baatam jëmagut woon ci kaw waaye bis bu tolloo ci kaw dina wax ca kaw ñëpp di ko dégg man biñ ko fi falee parlement CEDEAO laa ne leen dañ koo exiler donc soof na leen fatt na leen ñu bëgg koo génne di def lañ bëgg a def moo tax ñu génn ko waaye bu del si waatee ñoo xam ne moom na meloon dong la mel président Macky Sall war naa bàyyi lu ko naqari ci nit mu jëlee ko di ko faye institution bi réew mi ñooy fal ñooy folle boo tegee nit ci barab muy liggéey
gisoo dara ca la muy liggéey lu ca ñaaw wala lu ca dëng war nga ko faa mën a bàyyi. am na benn élément boo xam ne li ma leer ba leer ma mooy Sonko yi ñuy wër ak di ko coow Macky Sall am na ko ci biir partem bii da leen a lijjantiwul toppatoowu leen muy ku mel ne Cheikh Abdoulou mi nekkoon kurusu Bambey bii li ma mën a waat mooy defu fa dara loo xamante ne bi nii war naa tax mu di ko déplacé lu dul coowul Moustapha Cissé Lo lii ko metti mu di ko faj mu muy def nag moom ku mu mere duma sa doom moo mën a ñàkk président day muñ day jéggale day baale yàlla mi la tànn ci kanamu 15 millions d'habitants ne la yow yaa ma doy jiital ma sama population bii soo xoolut ci moom ba lu la neex nga teg ko ci kaw askanam bis dana ñëw mu folli la keneen ku la mën a loolu ñëw taxaw ci sa kanam. jërëjëf soxna Mariama Touré rajo Benno FM ci lëkkaloo ak Rafah TV ñoo ngi lay sant bu baax ci nangu gi ñu nangul jotaay bi ñu bàyyi la nga tàggoo. waaw jërëjëf sëñ Mor Talla Fall xam naa li ñu waroon a wax sax temps bi yëpp mayuñu ñu wax ko ñu ngi ñaan daal bi ci njëkk nga xam ne moom ñun dañoo bokk ci xeex bi mooy sëriñu daara yi gën a mànkoo gën a gëm ne lii ñu leen naan moderniser daara yi seen yoon nekku ci daara ya ñuy moderniser mooy daara yi nga xam ne am nañ seen làmmiñ di wax mën nañoo dem bitim réew wut seeni fonds ñëw tabax seen étage yu baax di fayu 25000 ñu ñëw ne leen dañ leen di moderniser seen daara loolu ñun suñu yoon nekku ci ñun ñi nga xam ne ñun tey ñun la ñuy wooye baadoola te ñoo lànk ranguñu ci buntub kenn ñun ñi ngi ci li ñu war suñu borom digal ñu ko ñu xam ne dañoo bokk ci réew mi suñu doom yi daara yañ nekk 4 téeméer lañ fa mën a fay di ko fa fay nañ leen toppatoo ñu jàng waaye yoonu état bu mu ci nekk buñ ñu jox benn du de loo xamante ne bi ni mooy li ñu war a jàng li ñu war a jàng mooy téere bi yàlla bi ak xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi ak xam-xam bi nga xam ne dana mën a doxal seen àdduna doxal ëllëg seen àllaaxira ndax fii lépp lu fi waaye jëmbat te xaamoo ne ëllëg fa nga jëm fa la résultat ba nekk da nga koy perte soxlawuñu lenn ci lu jóge ci état jëm ci daara lu dul ñu may jàmm waa daara yi bàyyi leen lañ daan jàngalee ñu di ko continuer di ko jàngalee maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm nag sama leader président Pape Diop di ko wax ne daal carte blanche lañ ko jox man Mariama Touré personnel ku mu àndal doy na ma ku mu àndal laa àndal ku mu àndal ànduma ak moom xaw ma benn responsable bu dëkk Touba man bu dul Pape Diop ak Cheikh Abdou Mbacke mosuma fëgg benn buntu te it soxlawu ma ko nag moom lu bokk gis-gis amul man soxlawu ma ko. jërëjëf soxna Mari. ak Rafah TV ñëppay dañ agréer